jiital ci nuyoo bi imaam di chef du village di ci teg monsieur le maire di maire gox bii nga xam ne mooy Jéeri Birane di El Hadj Ndianko Sarr ñi ngi jaajëfal waa Jéeri Birane yëpp seen taxawaay nag di am mbégte lool ci teew giñ teewaat ci bés bii di ñaan ci yàlla mi nga xam ne dara taw ko ñi nga xam ne ñoo ko teewee ren bu ñu fi yàlla bàyyi ba diwoon ak jàmm yàlla bu kenn manqué ñi ngi am mbégte lool ci bés bi di ci am it nag aw tiis wu dal ci suñ kaw woo xam ne wi ci suñ doom suñu rak muy Pape Massar Dieng ñi ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko yàlla na ko yàlla xare aljanna yàlla na aljanna nekk wàccooyam di am mbégte ci mouvement Maître bii nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi di ci def liggéey bu mucc ayib di leen ñaanal yàlla kàttanal leen ba fa ngeen bëgg a yóbbu Jéeri Birane ngeen yóbbu fa gëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu association ànd booloo liggéey Jéeri Birane ci la ñuy yëkkati kàddu di ci jiital Ibrahima Guèye mii nga xam ne Maître Guèye di seen mag teg ci Ndianko ba ci président Daouda Ngom mi nga xam ne moo leen jiite di jarbaat ci ñun yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàngalekat yi yàlla kàttanal leen. bu loolu jàllee ñu ngi dénk suñ ndaw yi nga xam ne ñoo fi nekk tax ngeen di def lii yéen xale yu ndaw yi kàddu yi may yëkkati yéen ñi nga xam ne yéen ay jàng yéen laa koy jox ngeen góor lu baax xool ci seen papa Ibra Kumba mii ñu koy wax Maître Guèye fam àgg ci jàng ngeen fexe àgg fu ko ëpp fexe leen ba fi mu àgg ngeen romb ko yal na leen ko yàlla defal comme ni ko Daouda Sarr waxee sànq président mën na fee génn ministre mën na fee génn député mën na fee génn kon loolu ñu ngi leen koy ñaanal yal na yàlla defal leen ko di jaajëfal Adama Diop mi nga xam ne mooy président APE coono bi mu daj ci école bi ak li nga xam ne moom la ko fiy jëf moom it ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën koo kattanal ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaanee bu baax a baax di sant sama bay ma leen nga xam ne moom ngeen jagleel bés bi ak jarbaatam Botor Sarr ñu ngeen ko jox ngeen ko ñu jara jox ñun nag dañ cee kontaan lool ci ni ngeen leen joxee bés bi bay ngañ ndaw yaakaar naa ak Lamine Buri dañ koo yàgg di wax doomu Jéeri Birane yi bu ngeen leen ko dee jox fii 30 ans du ngeen génn Jéeri Birane te duñ jeex jox gi nekkul jox goo xam ne da ngeen ciy wut dara mais da ngeen leen ciy delloo njukkal ci bés bi mu nekk lu ñu rafetlu lool kontaan ci trop kon nag loolu ñu nit ñi ngi ci ànd ak yéen di leen xam ne fi ngeen teg seen tànk fii la amuñ lu du jéeri la ñuy noyyi moom la ñu sagoo projet yi nag bëri na waaye bépp projet boo xam ne biir Jéeri Birane gi la jëm si amuñ ca dellu gannaaw dañ cay dem ba jeex kon ñu ngi leen di tàllalaat loxo di leen wax ne ñu ngi seen gannaaw tey ndax gis nañ li ñu liggéey jéeri nun ngeen ci àndeek ñun kon ñu li ngeen di liggéey noonu lañ ci àndeek yéen ñu ngi leen di sant bu baax di ñaanal président diaspora ñam jiite ñu taxawu dëkk bi lañ ñu taxawu mouvement Maître bii lañ ñoom itam ci ak lu man di doon kon ñoom it ñu ngi leen di sant Daouda Sarr ba demee nga jàll wala kaddu gi waa station bi ñoom it sant nañ leen bu baax di sant Moussa Ndiaye mi nga xam ne mi ngi leen di taxaw fii ci lu ne Moussa lu ne def na ko fii ci école bi kon Moussa moom duñ ko fàtte ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla gën koo kattanal gën koo jubaleeg waa dëkk bi yooyu ñoom Ndianko Sarr rek ba ci Abdou yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di jaajëfal bu baax a baax di wax ne bis bi nii ngeen ko tëralee rafet na trop am na tiisu dal suñ kaw waaye lii kenn ku ne mën na koo dund kon ñu ñaan rek yàlla ñu yàlla dimbale ba bu mu débordé bañ di ñu jéppi comme am nañ ay kilifa yoo xam ne buñ taxawoon ne du am it du am comme nag béy nañ ñu def ko ci ak dal kon ñooñu ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf. war a mën a yóbbu naqar ci ñun yóbbu goo xam ne doonoon nañu tere sax jël kàddu wax nañ li xew ci bés bi waaye bu dul dara it buñ doon jël micro xanaa naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu rek doyoon na sëkk kon ñi ngi jaale mbokk Jéeri Birane yëpp di jaale mbokk Jolof yëpp rek di wax mbokk moomu fi jógee yàlla na yàlla teeru ko ci aljannay firdaws su ko defee sëriñ Ndianko bu ñu sañuta guddalit gannaaw bi ñu jaalee ba noppi waroon nañ mën a sant yàlla nag sant yàlla bu baax waxaat alhamdulillah bi ñu yàlla mayaatee donte fekk nañ tey Jéeri Birane tiis en tant que maire ñu ñëwaat ànd ak yéen ci bés bu am solo bi alhamdulillah ci bu ñu yàlla wanee ne bu ñu fi gëjee ak bu ñu fi dellusiwaat yëg nañ ne am na ay jéego yu baree bari doomu Jéeri Birane seqi nañu ko
du ñu ñëw ci bilan du ñu ñëw ci réalisation dañuy sant yàlla képp rek. ngeen may ñu rek ñu nuyu ñenn ci suñuy bokk jiital ci sunu kilifa di borom dëkk di suñu baay al imam Ibra Guèye di ko siyaare ak njabootam yépp bokk na ci njabootam suñu xarit di maître Guèye nga xam ne carte d'identité la ci dëkk bii di Jéeri Birane waaye gannaaw waa ndoj waññeeku nañ ma yóbbante rek sama nuyoo doomu ndey ci moom di docteur Baba Diop nga xam ne ay relation yu baax la am ci dëkk bii di Jéeri Birane nuyu nag ñetti président yi donte ñaar ñi moom dëgg yàlla sant bi rek moo xaw a saboté président AP ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sëriñ Adama Diop di ko liggéey ci Jéeri Birane waaye président bi nga xam ne moo jiite it association bi lëkkale doomi Jéeri yëpp ngir Jéeri mën a jëm ca kanam di sunu xarit Gala Diop moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér waaye di ko sargal saa su nekk nag ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne am na ko ci dëkk bii di Jéeri Birane sunu ñetteelu président muy président MED di Serigne Daouda Ngom ñu ngi lay féliciter di la ñaanal yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla na nga yegg ci président de la république gannaaw bi nga nekkee président MED sa taxawaay rafet na déglu nañ kàddu yu am solo yi nga xam ne tey rotal nga ko ci jotaay bi suñu la santee nag cant googu mooy egg ci mboolem membre yi nga xam ne nekk nañ ci mouvement bi donc ñoom ñëpp nekk sa doole di la jàppale ba yàlla dogal tey nga taxawal lu mel nii waaye daañu sant suñuy parrain suñu marraine soxna Batoor xam naa miinuñu ko waaye wax dëgg yàlla bu ñu tàbbee ci jotaay bopp présenté nañ la comme jërëjëf maa ngi doon wax sànq ne walaay bi ngay introduire moom nga maa yóbbaale rek ndax bugguma nit ñi di juum ci dañuy xaajale jàpp ne dañoo téye fu bokkut ndax ñaari jëmm la xëy na waaye dëgg-dëgg doxin wi xalaat yi ak lépp rek benn la kon alaa di duudu monsieur le maire daal mu ngi nii man daal damaa bëgg ma teew fi ak ma bañ fi teew cër boobu moom la koy gàlloo fu mu mënti nekk rek te wax dëgg yàlla du ma ñëwaat ci doléance yi ndax nag gis nga Ndianko Sarr mii lépp lu ngeen xalaat fii wallaay mu ma koy yeggee kon dama koy sant di ko gërëm ñun nag dafa am lu ñuy ànde te li ñu àndee ak Ndianko Sarr rombul Jéeri Birane wax dëgg yàlla soxla yi boppam kenn xamu ko ci ñun waaye yàlla seede na ne su ngeen ko gisee muy déplacé di ñëw ci commune bi guddi comme bëccëg lépp loo xam ne lam fay wax du génn Jéeri Birane dama ciy jël exemple bu ndaw rek mu di lotissement bi nga xam ne Jéeri Birane mujj na ko def mu nekk ku ci sonn waaw kon jàpp na tey fa dëkk yu mel ni Ndakaaru yeneen dëkk yu du Ndakaaru yegg ci wàllu aménagement dëkk bii di Jéeri Birane war na fa yegg sànq bi ñu ñëw maa ngi toog moom noor ma ne xam naa ne day ASER def nañ électrification waaye éclairage bii am Jéeri Birane wóor na ma ne du ASER loolu leer na ma ne waa Jéeri Birane la ndax nag dafa am yooyu nañu ko bàyyi xel gis nga dëkk bi bu ñu fi nekkee di werante ci lu fi président de la république war a def lu fi yeneen jëm war a def te fekk waa doomu dëkk bi amuñ ko. man moom laa dalandool école 1981 Baye Lamine jël ko dénk ko Baye Moussa ca Ngab yaakaar naa ne loolu am na ñu bari ñoo xam ne histoire boobu daf leen xaw a mag ci ñu nekk ci mouvement bi donc pour wane rek ni wax dëgg yàlla ku sonnoon ci mbokk la ku xamoon aussi ñi nga xam ne moom lay suuxate mbokk la kon dañ lay féliciter bu baax a baax sëñ Daouda Sarr maa ngi lay nuyu def naa ne mas nañ déggante di yëgit yu baax ya nga nekkee fa nga nekk te loola nag bu fekkente ne am na ay retombées kenn jiituwu ci dëkk bi nga bokk te muy Jéeri Birane dafa am mbokk mu baax mu may waxtaan ak wax naa ko Ndianko bu yàggut mu bokk fii ci Thiamène xamal ñu ne
yéenay bokk daayira ba ngeen di defee seeni xadara ak yëpp wax ñi fa sa taxawaay ñu rafetlu ko lool wax dëgg yàlla kon bu ñu ñëwaatee ñu ne ñu yaa ngi ci ndaje mi dañu ne la sargal ñaanal la yàlla di la xamal ne la gise bi bariwut waaye ñi ngi lay yëkk ci jëf yoo xam ne yaa ngi koy séq ak waa Jéeri Birane ñi ngi lay yëkk aussi ci suñu doomu ndey ju baax ji nga xam ne dëgg-dëgg say nouvelle ci moom lañ koy jëlee. di nuyu suñu yaay Khady Thiam ak mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk nag ci Jéeri Birane waroon naa leen féliciter bu yàgg ndax gisoon naa bi ngeen di def seen réaménagement ci li xam ne moo war a jëmmal seen tool bële ñoom ñëpp ñi am kóolute dénk la ko wax dëgg yàlla nga ànd ak ci say càmmiñ ànd ak say yeneen jigéen dañu lay ñaanal yàlla mission bi daal fu mu yëggutoon beneen ji yàlla na réussir yëpp ko foo xam ne dafay njortu waa Jéeri Birane yëpp ñu ngi la koy ñaanal yéene nañ la ko di nuyu ñëpp rek Cheikh Ndianko Sarr te incha allah lépp luñ ci mën a liggéey ak suñu doomu ndey Ndianko Sarr mii dinañu ci liggéey ba su lépp sottiwut tamit wax dëgg yàlla mu xaw a tane ne xam naa ne association bi nga xam ne ñoo yore tey Jéeri Birane xëy na dañ koo junj rek waaye leer na ma ne ci wàll wi tàmbali nañ bu yàgg moo tax ma ne jarut may yaatal ci doléance yi yàlla xam na ne Ndianko Sarr ngi nii mat na ma seede ANIDA bi c'est vrai xëy na am na vocation agricole waaye sama borom seede na ne bañ ko fi andi la njëkkoon a tàbbi ci suñu xel mooy am ndox malheureusement ni mu demee ñëpp xam nañ ko waaye comme yéene ji mu ngi fi incha allah na ñëpp ñaan rek yeneen bunt mën na ubbeeku ba château d'eau bi nga xam ne ñu ngi koy tudd incha allah enfin mu am ci dëkk bii di Jéeri Birane madame Sarr maa ngi la nuyu bu baax a baax li tax ma di la nuyu romb na jëmm ji waaye gannaaw dañu fi tudd case de santé ma war la sargal nag ci wàllu woowu ndax wax dëgg yàlla sa taxawaay ci case bi jekk na lool rafet na lool donte moyen amut kon na la leer na aussi ñu doon waxaaleel nañ la donc dégg nañ doléance bi lépp loo xam ne mën nañ ko ci saafara rek dinañ jéem ba kër ak yàlla di dogal li mu dogal ñu ngi sant ñëpp yaa Xadi jërë ngeen jëf di kontaan bu baax a baax vraiment xale yi aw ma seen pay yàlla mi nga xam ne mooy am fay yàlla na leen borom bi fay rek yi ma àndagoon maa ngi leen di sant bu baax a baax Serigne Mor Ndiaye Samba ak le commissaire Semou Ndiaye di leen gërëm bu baax a baax tudd ñu leen nga xam ne rek matadi doomu aadama mooy toll